Sénégal RDC 1 partout la match ba dal di jeexee ndam demul ndam dikkul gannaaw bi ñu jàppee ne Sénégal tey jii waroon na mën a qualifier jot ci kem xel yëpp dal su ko defee ñetteelu match bi ñu joué ko ak li nga xam ne mooy xel mu dal ñi nga xam ne joué wuñu woon sax xëy na mën ca amee chance football malheureusement demeewul noonu RDC tey jii jafe-jafe yu bari la indil Sénégal match bi suñu xoolee mën nañu jàpp ne ñi di waa RDC xëy na ñoo ëppoon chance su gagné ko ndax kat bi nga xamee ne Sénégal dafa amoon ay occasion ci premier mi-temps bi di ko caaxaane waa RDC dañoo ñëw ci benn 20 minutes ñu bëgg a gagné match bi mën nañu jàpp ne tey jii bu fekkoonte woon Ibrahima Mbaye duggul tey wa leneen la ñuy wax ndax kat RDC dugaloon nañu ba noppi topp ci li nga xam ne mooy dégg nga maam lijjante beneen bit teg ñu jafe-jafe yu metti créé nañu fa occasion yu bari suñu défenseurs yi am jafe-jafe voilà attaquants yi mënatuñu am ballon ñun ñëpp doon mu ñëw mujjee li nga xam ne mooy di défendre ñoom ñuy attaqué loolu mu ngi xew gannaaw bi ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy deuxième mi-temps bi mais premier mi-temps bi dama leen di wax ne Sénégal mënoon na gagné match bu fekkoonte woon a dëggal na boppam ndax ñoo dominé woon position bi amoon nañu li nga xam ne mooy 65% ci li nga xam ne mooy possession de balle voilà ci premier mi-temps bi Sénégal dal dina ci complète lu doon ci 231 ci ay ballon am 9 tirs cadré benn ballon la ñu cadré ci premier mi-temps bi ci 9 tirs yoo xam ne Sénégal am na ko RDC taxaw ci seeni buntu kang ñu nekk fa di créer occasion ba noppi di ko sànni ci àll bi loolu moo ñu yóbbee bi ñëwee ci deuxième mi-temps bi voilà ñum ñu gis li ñu doon def xam ne dëgg-dëgg ñun ci ay caaxaan la ñu nekk voilà ñum ñu dal di génn tàkk suñu kaw lim ñu yóbbee mooy ñu dal di dugal ab bit boo xamante ni ñoo ngi ko dugal ci 61e minute la ñi nga xamante ñu di waa RDC dugal ci jamono boobu am nañ yeneen bal yoo xam ne indi nañ ko sax doon ko essayer dugal malheureusement pour ñoom Sénégal mujjee am li nga xam ne mooy ab bit ndax ki nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye moo dugg sauvé ñu match bi nag ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr mën nañu jàpp ne mooy joueur bi nga xam ne xëy na moo waroon gën a mën a teel a génn ndax génnam gis nañu njëriñ bi mu jural Sénégal voilà Ismaïla Sarr keroog match bu njëkk ba doxul defoon na passe décisif waaye jéewul woon dara doxul woon ndax côté boobu nga xam ne mën nañu jàpp ne moo waroon gën a dox ndax moo gën a doon xale Sadio Mane dàq ko daw waaye dañoo gis ne Sadio Mane ko gënoon def match foofu effort yi Sadio Mane def keroog defu ko ñu jàpp ne xëy na match tey bi moom Ismaïla Sarr bu ñu ko xaaree dinañ ko gis xaar nañu ko ba xaddi indi lu ñu tus excentré droite bi dara doxu fa voilà moom kooku di Ismaïla Sarr joué na li nga xam ne mooy 62 minutes 24 ballon képp la laal voilà 24 ballon xam nga ne loolu gars yi doxul léegi ñu gis ne kon kooku noonu xëy na bu ñu doon xaar tey jii mu gañoon ñu match dina jafe léegi nag ba mu génnee li nga xam ne mooy ñëw ak kooku di Ibrahima Mbaye mooy ñu dimbale ñu dal di am li nga xam ne mooy ndam li wala bokk match nul bi amuñu ndam match nul la ñu am Ibrahima Mbaye bi mu ñëwee voilà xool gis ne ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr fii la nekkoon te li nga xam ne dégg nga maa moo ne ci ay tànkam voilà xëy na joxewu ko mu ne xaaral man ma joxe moom kooku di Ibrahima Mbaye dal di jël bal bi ñaari accéléré la def rek ñi di waa Congo dal di dellu seen place toog voilà Ibrahima Mbaye boo leen delloo seen place de accéléré la def ñaari yoon rek maanaam def li nga xam ne mooy ñaari ballon yu mu jël attaqué leen songu leen voilà boole ci li nga xam ne mooy fit ak détermination voilà ak bëgg-bëgg bu doy sëkk moom kooku di Ibrahima Mbaye te loolu sax moo créé li nga xam ne mooy bit bi Sadio Mane dugal tegaat ci benn waa RDC ne dégg nga maam tekk dal di toog seen place noonu la ñu des ba match bi jeex ñemewuñu sax génnaat na xam ne ni Ibrahima Mbaye mu ngi ci terrain bi kon Sénégal tey ji bu gagné match bi wala bu niilee maa ngi wax gagné rek bu niilee nañ ko gërëmee kooku di Ibrahima Mbaye voilà man nag li ma gis mooy Ismaïla Sarr moom xam naa match bii di ñëw Pape Thiaw nañu dimbale rek mu teg ko ci banc bi su ko defee mu liggéey toog bu toogee seetaan xëy na bu duggee ci deuxième mi-temps bi dina def li nga xam ne mooy effort pour récupérer waat place am ndax équipe bi damaa jàpp ne joueurs yu baax yi bari nañu am na ñoo xam ne ba tey ji débuté guñu seen kan mënuñu bàyyi rek ñeneen ci biir terrain bi ñeneen ñi toog di seetaan loolu mënul nekk même Pape Gueye li nga xam ne moom lañ doon xaar ci moom defu ko tey nag dóor na fa ñaari bal yoo xam ne benn bi sax jot na ko cadré mais Pape Gueye deful match li muy football dafa yéex torop man bëgguma loolu waxoon naa fi ne Pape Gueye ak Gana Gueye boole leen ci terrain bi dafay métti maanaam ñoom ñaar seen jeu boole leen ci terrain bi yëf yi dafay yi te boo xoolee Pape Gueye sax mën nañu jàpp ne man li ma doon xaar ci man daf maa bett ndax Gana Gueye bi nga xam ne dafa âgé nga xam ne xëy na ñu bëri Pape Gueye lañ doon gën a wóolu ci genre match yu mel ni Gana Gueye moo gën a def match fuuf kii di Pape Gueye Gana Gueye match su keroog bi gandi match la def contre Botswana ñu jàpp ne match su équipe bu ndaw la woon tey ji encore contre RDC li mu def xaaj bi Pape Gueye defu ko kon ngay gis ne Pape Gueye tey ji moom it ku waroon teel a génn la tax ci dolli dafa am li nga xam ne mooy carton jaune maanaam genre équipe yi mel ni nga xam ne ñoom ñëpp dañuy attaqué bu ñuy amee ballon bi bu ñàkk ñoom ñëpp dégg nga maam dellu ñëw taxaw il faut nga leen di bett pour woon leen mën a dugal voilà te nag dañuy gis ne ku mel ni Pape Gueye dafa yéex ci li muy def voilà amoon na jamono ak jëm gaawoon na trop voilà waaye dañuy gis ne léegi dafay téye ballon bi dafay xalaat en même temps buñ ñàkkee ballon bi maanaam buñ ñu attaqué ñu war a dellu si ci suuf défendre Pape Gueye dafay des ginnaaw mën nañu jàpp ne ñëpp a koy njëkk ci li muy daw dafa yéex li muy joué dafa yéex match bii di ñëw bu ma sañoon ki nga xam ne mooy Pape Thiaw dina changé digg bi Gana Gueye moom day continuer mu ngi dox voilà nga boole ko Lamine Camara xool
Habib Diarra ak Pape Matar Sarr yëpp a ngi ci banc bi li ñu yor ci ay militaires yu baax bari nañu trop. voilà côté Ismaïla Sarr da ngay gindi indi ki nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye wala kooku nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Tidiane Sabaly ba xam may ko chance il faut nga indi concurrence. Sadio Mane day continuer de football parce que bu fekkoon ne woo joxewul xam na mën a jàpp ne mën nañu dégg nga maam jël place am jox ko kenn. Sadio Mane ñaari match yi mu joué yëpp baax na keroog def na lu mu néew 9 tirs xam nga kooku bëggoon a dugalul tey jii gis nga match bu rëy bi nga xam ne daal na koy def moom kooku di Sadio Mane te mag la créé na fa li nga xam ne mooy ñaari occasion wala boog dóor na fa li nga xam ne mooy ñaari ballon yoo xamante ni benn bi sax da koy jot a cadré 68 touches dal da koy def maa ngi leen di wax ne Ismaïla Sarr 24 ballon rek la laal moom Sadio Mane laal na loolu ci 68 ci ay ballon teg ci li nga xam ne mooy tacle yi mu doon def ndax da doon défendre lu toll ci 3 tacle jour bi ëpp lu mu def ay tacle ci match bi mooy Sadio Mane te moom du ab défenseur attaquant la mais bu ñàkkee ballon bi ni muy dawee di wàcc loolu dafay war a ne kooku maanaam mën nañu jàpp ne Sadio Mane ba léegi ni jeexalul voilà match bi mu def tey ji bu ko Ismaïla Sarr defoon ñu gagné kon moo ngi noonu attaque bi da ngay gis ne Sadio Mane mooy jour bi fa gën a dox Jackson ak Ibrahima Sarr ñoo ëpp lu ñu fa raté ndax ku nekk ci ñoom raté na ñetti bal voilà ku nekk door na ñetti bal daal di koy raté mooy ñaari joueurs yi ëpp lu ñu raté ci match bi joueur bi ëpp lu mu créé occasion mooy Iliman Ndiaye 3 occasion la fa dal di créé ñetti occasion yoo xam ne bu ci nekk mënoon na nekk bit xam naa loolu nag li ci ëpp daanaka ci premier mi-temps bi la malheureusement gars yi dugaluñu kon da ngay gis ne attaque bi bu ci amoon loolu ci soppi da ngay gis ne Ibrahima Sarr rek ngay changé Jackson mën nañ ko fa bàyyi mu kone voilà ki nga xam ne moom la ñuy wax Pape Gueye dama koy changé match bii di ñëw dama ko fa teg de Lamine Camara laa fay teg pour jeu bi gën a gaaw ndax dañoo soxla li nga xam ne mooy victoire pour qualifier te victoire bi sax bu mënee 10 day gën a baax ndax RDC dama leen di wax moom ki mu war a am xam leen ne da koy dóor te bu ko jekkoo mën na ko dóor score pour jël première place bi Botswana bi ñëpp dóor moo dese RDC ñun nag benn bi nga xam ne dañoo match ni doon bu yàggul moom la ñu dese kon Sénégal liggéey la am pour qualifier voilà wala bu fekkee dina qualifier bu amul sax deuxième place lay am te xam ngeen li ci nekk ci deuxième place première place a gën a nooy fuuf léegi nag da ngay gis ne ki nga xam ne mooy RDC kon fi mu ne nii moo ñu gën a jekk fuuf yëf yi donte ne tableau classement bi soo xoolee léegi Sénégal moo jiitu waaye RDC moo ñu ëpp chance ndax moom match bi ko dese da ngay jàpp ne daanaka match entraînement la Botswana amuñu doole te li RDC joué bu ko joué contre ñi nga xam ne booy Botswana dañu koy dóor score su boobaa mën na jiitu tey ji lañu waroon qualifié caaxaane nañu suñu match bi te mën naa jàpp ne ñi gën a mauvais ci match bi wala ki ci gën a mauvais mooy Ismaïla Sarr Pape Gueye mën nañu jàpp ne xaw na tane mais itam des na bu baax a baax ndax li mu joué dafa yéex bëgg naa lu gën a gaaw il faut nga teg ko ci banc bi match bii di ñëw voilà mook Ismaïla Sarr yëpp ñu jàngat yëf yi xam ne carrément fii kenn amu fi place da ngay liggéey ne fii Ismaël Jacobs bii bu defoon match bu bon jàppal ne match bii di ñëw du football ndax El Hadji Malick Diouf mu ngi fi yi nga dafa joué premier match def match bu baax moo tax tey ñu tegaat ko fi Krépin Diatta ngeen di match la def surtout côté défensif Kalidou Koulibaly sauvé nañu ñaari yoon ci ñaari tackle yoo xam ne benn bu ci nekk mën nga jàpp ne gars yi dañ ko doon dugal si da ngay gis ne kon maanaam ku ci nekk mën nga jàpp li nga xamante ne moom jot na ko def ci match bi joueur bi ëpp lu mu touché ay ballon mooy Kalidou Koulibaly ci match bi joueur bi ëpp lu mu def ay passe mooy Moussa Niakhaté joueur bi ëpp lu mu def ay dribble mooy Nicolas Jackson joueur bi ëpp lu mu def ay tir mooy Jackson moom ci boppam ak ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr waaye itam ñooy ñaari joueurs yi ëpp lu ñu raté ku nekk raté nga li nga xam ne mooy ñetti occasion Ibrahima Mbaye nag mën nga jàpp ne tey ji ngandi match la def donte ne yàggul ci match bi 28 minutes su ma juumul la def ci match bi waaye la mu fa jot a def 62 minutes Ismaïla Sarr bi xaajaat bi sax defu ko fa kon kooku dama koy teg ban Lamine Camara beneen yoon dafay teel a ñëw mënoo am joueur bu mel ni Lamine Camara di toj AS Monaco ngandi match la def avant ñu ñëw ci CAN bi nga koy jëloo ay 9 minutes xam nga ne loolu gars yi jaaduwul 81 minutes la dugg ci match bi voilà Cheikh Tidiane Sabaly moom it foofu muy teel a dugg ndax joueurs yi ñu ngi bëri ci banc bi ñu ñëpp ay voilà Habib Diarra Pape Matar Sarr kenn tàmbaleegu ci lii di kaanam Pape Ciss keroog jotoon na mos lu mu néew kon il faut changement yi tam muy gaaw en tout cas match tey bi mënoon na gën a baax résultat bi daal man xëy na des na maa neex voilà donte ne dóoruñ ñu xaw nañ ñoo dóor mais lu ñu daj tey man xaaru moo ne lu nu mel dinañu ko daj ci li nga xam ne mooy match tey bi lee ndax RDC ñemewul woon Sénégal keroog match keroog bi sax moo tane tey RDC ñemewul woon Sénégal léegi ki nga xam ne dafa laa ragal nag ba noppi nga ñëw dégg nga maam defoo li nga war a def mu bëgg ñu jekkali parce que moom bi mu ñu jekkoo daf ñu bëggoon a dégg nga maam def benn voyage heureusement pour ñun heureusement Ibrahima Mbaye dugg suuf jamono boobu la nag bu Tidiane Sabaly duggoon yëf yi gën a baax voilà Pape Gueye waroon gën a mën a teel a génn loolu dama ciy insister Pape Thiaw moom vidéo bi bu ci jotoon dina ma arrangé lool match bii di ñëw teg ki nga xam ne mooy Pape Gueye ci banc bi ak ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr doxul keroog doxul tey Pape Gueye jeu am na njëriñ waaye dafa yéex su ko defee nag moom ñu daal di koy wax li nga xam ne moom la ñu bëgg ba beneen yoon bu jotee ci place bi mën a xool lan la war a def voilà kon loolu mooy li nga xam ne woon gis naa ko ci jàngat boo xam ne mën naa ko def homme du match nag yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko Sadio Mane la kaaf ñoo ko tànn homme du match te mérité na ko ndax ku mag mu toll ni moom ak as bi mu am mu def match bu rëyee nii kooku mérité na li nga xam ne mooy homme du match te benn bit bi ñu jot am moom moo ko dugal ok classement bi bu ngeen gisee fi mu ne nii yëfi 4-4 la ñun ak Congo ku ci nekk am na li nga xam ne mooy 4 points li tax Sénégal jiitu ko du lenn lu dul différence des buts voilà kon loolu képp lañ ko jiite Botswana moom daanaka toog na voilà moom fi mu ne nii
ñaari match ñaari défaite beneen moom mu ngi ci ñetti poñ ndax tey ji dafa gagné te digganteem ak Sénégal dina métti torop koo xam ne am na 3 points di ut lu mu ci dolli pour qualifier xam ngeen ne match boobu du ko caaxaane lu mu mën même bu xoolee match Congo bi tey ji lu ni mel mën nañu ko tegal ngir xool nu muy def ba am ca benn poñ ngir war a mën a jàll au moins sax li nga xam ne mooy meilleur troisième kon match boobu dina métti ci ñun beneen mu ngi ci ñetti poñ ci ñetteeli place bi toogagul ba léegi ni am na chance qualifier leneen loo xam ne mën nañ ko ci yokk mooy Sadio Mane nag moom dafa dugg ci taarix ndax fukki bal daal dina koy dugal ci kaan képp dugal na fukki bal ñaari jour rek ñoo def lu ëpp loo xam ne Sadio Mane def na ko depuis 2000 ak léegi voilà maanaam ci ñaar fukki at ak juróom yile ki nga xam ne mooy Samuel Eto'o ak kooku ñuy wax Didier Drogba képp ñoo dugal lu ëpp 10 bit ci lii di kaan ki nga xam ne mooy Sadio Mane Eto'o dugal na 18 bit kooku moom sori nañu Drogba mu ngi ci 11 bit ku dul ñaar ñile Sadio Mane moom dégg nga maam defoo lu raw li mu def muy fukki bal yi nga xam ne jot na koo dugal ci kaan